auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. maa ngi leen di nuyu yéen waa Ndanknar TV, kenn ku ci nekk turam ak santam, di leen ñaanal jàmm. te ñi nga xam ne yéenay topp suñu vidéo di ko seetaan yal na yàlla defal leen jàmm. kon ñu ñëw tey xasida bi ñu leen indiloon doon leen ko waxal mu nekkoon ci ndénkaane yi mag ñi ak yóbbali ndaw ñi ak jigéen ñi. yàlla def na yeggale yàlla may nañ ñu eggale ko. kon tey ñu ngi ñëw ak yéen ci xasida bi nga xam ne nii sëñ bi da koo indi pour digal yi boobu da cee ñëw ak ay ndigal pour digal ci ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw ak ñëpp, kenn ku nekk mu digal la li nga xam ne nii fa nga war a teg sa tànk ak ya nga war a moytu ak ñu nit war a mel. boobu xasida la leen xale yi bëgg a indil tey, moom laa ñëwoon nag présenté leen ko rek wax leen junju leen ko rek ba pare bàyyee xale yi ñu eggalee leen ñu woyee ci biir woy wi di ngeen xam liñ ciy wax. mooy alhamdulillahi aliyun kabir jullit alhamdulillahi aliyun kabir jullit yéen déggal leen jalil mooy lu wóor. kon xasida boobu mooy bi nga xam ne ni tey moom lañ leen indiloon. sëñ bi wax na ci nit ñi ak xew-xewi jamono ji yi nga xam ne moo fi am ci ay xew-xew làmbu yeeg, wax na ak baykat yi, wax ak commerçant yi, wax ak góor ñi, jigéen ñi, jànq jeeg njegemaar jeeg ñépp, kenn ku ne wax na la nga war a mel. tey damaa ñëwoon rek pour présenter leen xasida bi. bu xale yi ñëwee bu ñu ko woyee di ngeen gën a xam li ci biir yépp. kon ñu bàyyee xale yi ñu woyal leen ko ngeen mën a xam lu nekk ci biir. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi ñaanal ñëpp jàmm.